waxul ba ci Cheikh Waalo mu ñaanal la Cheikh Waalo oy kooku doo del si tullahi taala wa barakatuhu mbokki internet bi mbokki taalibe yi mbokki Kémane Walo TV ñu ngi leen di siyaare bu baax seen mbokk seen taalibe seen rakk seen xarit mooy ñëw di leen siyaare nuyu ba gën kaa seetlu ci ab nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi ñaan nag ngeen abonné bu baax ci compte bi Kémane Walo TV ngeen dem ci compte Caporal Info ngeen abonné foofu ndax lépp ci njariñ lay dox ñu ngi leen di siyaare bu baax gis nañ nag jàppale ngeen ñu si jàppale ci abonné yeeg yëpp ñu ngi leen ci siyaare bu baax di jox seen wàccuwaay. Aïcha tey ñu war a waxtaane ki nga xamante ne fan yëpp moom la àdduna di waxtaane muy ki nga xam ne mooy sëñ Modou Lo Ngabou Junior gis nga jafe-jafe yi nga xamante ne fan yi dugg na ci yow ana lan nga ci loolu. waaw démb li may wax ci loolu mooy seytaane amul kenn koo xam ne mën ngaa mucc ci moom tànk sa ruu gi dañut ndax ku xool ci wala ku xam dara ci Bersis ak Balhan ibnu Bangura nga xam ne seytaane kenn du mucc ci moom ndax ñooñu dañ daan xam li xew ci laaxul maxfuus bi leen seytaane bëggee daaneel dëgg ci jigéen la jaar suñ Modou Lo it maanaam mën nañ ko suturaal dañuy ñaan maanaam nit ñi ñu suturaal ko te xam ne xëy na lii ko suñ borom teg lu mu ko war a jéggalee ay bàkkaaram la waaye nañuy teey tey def ndànk ci mbirum turu yàlla wala ci mbirum ku yor mbooloo rek ñu jàpp ne ko yegg ci suñu borom la ndax tur yi mën a maye mbooloo te jegewut ak dara yàlla moo ngi fi bari bay bëgg a dee ndax am na turu ñaan yaa xas kakanin jurul sax ma yeggale tur am na lu des jurul ma koy wax waaye tur woo fi mu toll nii bëri na ñuy kilifa yoo xam ne ñu ngi leen di topp ñu yor mbooloo dañ koy liggéey te boo ko liggéeyee jigéen ñi ñoo lay gën a wuy si ñoo lay gën a dar sa xel day gën a dem ci ñoom ñoom it seen xel day ñëw ci yow te bëri na ñu koy jëfandikoo ngir ñu wuy si la tey boobaa yaa ngi ci dansé kon daal lu si mën a am mën nañ jàpp ne ndogal la waaye nañ xam ne suñu borom mën naa képp koo xam ne seq nga ak jabar waxuma la jabaru jàmbur waaye jigéen koo takkut mënatoo am cër ci suñu borom waaw loolu moom maanaam lu waay gàtt xam-xam gàtt dégg-dégg xam na ko te it moom comme moo toogoon ne suñ Tuubaa làq na ko foo xam ne seytaan mënut koo yàq ba pare tourné waat te lii di mbirum seytaane kon nañu jàpp ne xëy na lam doon woote donte bu nekkee ci moom it des na lu baree baree ndax ku yegg ci suñu borom dëgg wala ku xam yàlla dëgg maanaam da ngay maytu jigéen donte nag li ma wax démb samay nit rek turu yàlla day def loolu ndax turu yàlla boo ko yoree dëgg day am ay étape yoo xam ne daf fay jaar ak yow bala ngaa jiggi dina la indil mbooloo ñii dinañ la bëgg ñii dinañ la jox seeni alal waaye dinañ la ci biir alal yooyu mbooloo yooyu suñu borom da la ciy nattu jigéen ñi wuy si la adduna wuy si la dar la ñu xool ba xam étape boobu di nga ko tëb wala da ngay wàcc ba tax daal li ma gis rafetlu ma ko taaliba yi xaawi nañ seen sutura sëriñ te it damaa defe ne doomu aadama boo ko toppee te yàlla rek tax mbiru adduna du tax nga bàyyi ko waaw donte nag kuy wër yàlla moom ba gisatoo fa yàlla nga droit am noo def waaye bu fekkee dañoo demoon ba nga xam ne dañ koy bàyyi war ñëw na xaawi suturaam di ko vidéo ak di ko def yeneen loolu moo taxoon moom incha allah ñu noonu danañ si waxtaan bu baax laabiri ci doomu aadama yi ñoo xam ne nit tamit day juum man satara naa satarahullah képp koo xam ne suturaal nga doomu aadama suñu borom la suturaal yàlla nag moom ay mbiram te it képp koo xam ne li ngay wootee meloo noonu yàgg-yàgg di nga feeñ moo tax ñun suñuy nekk di commentaire di wax yéen ay ree daf may jàpp ñun daray àdduna gis jëraluñu wala dara jëraluñu ñuy wootee wala ñuy wax loo xam ne nekkul si ñun loolu dañ koy métti bu baax. mais noo gisee ñoo xamante ne ñoom tiimoon nañ ko boo xoolee di ko filmer naan ko yow génn nañ ci yow aduna ak àllaaxira yow réaction woon nangu gisee moom waroon na koo nangu wala waroo koo nangu ci moment boobu. man damaa jàpp ne jëmmi vidéo bi man damaa jàpp ne xamu ko man damaa jàpp ne vidéo bi xamutoon ne ñi ngi koy vidéo parce que dégg naa mu naan tëjal buntu bi ku tëj buntu bi nag kon sutura boppam la bëgg waaye xam naa ne xamutoon ne ñu ngi koy vidéo ñu ko vidéo yi defuñu dara lu rafet te it képp koo xam ne dugal maanaam tisaare nga ko wala am na yeneen yoo xam ne def nga ko wala weer nga ko man gëm naa ne soo amul sens dëgg suñu borom dina la weer te li may wax nii may ñëwaat ci cadre li may wax ci Iran daw booy rek gis nga Demba kaaraange dafa baax ci lépp nga nekk kilifa nga yor mbooloo nga jiite mbooloo kaaraange mooy doomu aadama
gis nga yii yëpp pour man sax ñàkk kaaraange daf ci duggaat daf cee bokk parce que am na yoo xam ne kaaraange dëgg boo ko amee yii du la ci dugal maanaam yooyu moo lay bës ba nga xam ne doo weeru parce que saari mbooloo yi da ngay yor tur woo wérd mu indi la mbooloo wala ngay sangoo bayre parce que yaa xas kakanin bi ma la wax rek boo defee sangatam ba pare wala 40 jours jigéen dinañ la dar ba nga yéemu ci sa adduna kon yooyu am na ñoom dañ koy doxee di ko boole waale ci seeni bagage nañ ko ci génne mboolem kuy kilifa yori jiite mbooloo yori taalibe te bañ suñ borom weer la del maytu yenn turu jinne yi am di maytu yenn talsam yi te xam ne yooyu yëpp ci njaaxum rek lay mujjee dugal. mais gisoo ne moom itam am na fu mu nelawee bu fekkente mën naa ko am na fu mu nelaw mooy jigéen boo xamante ne tey am na fu mu lay jéem a yóbbu est-ce que amul woon beneen méthode boo xamante ne tey waroon na ko mën a def ak jigéen wala boo xamee ne jigéen ki man kat kii fii la war a mën a jëm ak man kat ma teel koo frein wala ma am neneen nu ma defee ak moom yow nan nga ko gisee. waaw man la li ma benn waay wax rek maanaam damaa jàpp ne ku xamul boo gisee léeg-léeg mën la damay jàpp ne daa juum mooy ku xamul ak mbon mooy def ak mbon feeñ maanaam ki nga xam ne miinul def lu bon saa yoo defee lu bon rek da ngay feeñ waaye ki miinul def lu bon xam lu bon dëgg xam nañ koy defee bu ñu dee def lu bon fii ba ñu dee kenn du leen ma sa xamal dara te loolu yow mii li ma lay wax nii xam nga am na si ñoo xam ne ñu ngi def naka sudul noonu gën koo nekk kilifa fii ba ñu dee kenn du leen xamal dara ndax ñoom xam nañ leen mooy ak mbon xam nañ ni ñuy nëbbee ak mbon xam nañ ni ñuy defee ak mbon ba kenn du leen ca fekk xam nañ ko waaye boo ko xamul nag ci ëppal ci ngay mën a daanoo ci waaye seytaane nag moo bari doole ndax Sëñ Tuubaa wax na ne seytaane fekk su ru dañu tëwagoo ko waaw ndax am na benn kilifa gu mas a fekk seytaane mu yor ak weñ di defar ak laab mu ne ko laab gi lu si jublu mu ne ko lii de gaa yi yàlla yi laa ci yor bëti te moom jàppoon ne yegg na ci yàlla moom muy laaj loolu seytaane mu ne ko man baa bokkuma ci mu ne ko yow taxoo maa jóg su ma la xoolee rek nga mooy suñu borom kon seytaane suñu borom moo ci musul ndax ku ne gis na yonente yàlla Yusuf jigéen lañ ko nattoo ak yeneen yoo xam ne mbir am na ci yoo xam ne mënuñoo wax lépp daal yoo xam ne jigéen moo leen wàccee inna kayda kunna azim suñu borom nee na pexem jigéen daa am doole ndax seytaane su la mënul rek day dem lëkkaloo ci jigéen waaw waaye Sénégal xamuñu ko juum ndax léeg-léeg sax man ni ma wax dara sama vidéo yi gis commentaire bàyyi li ngay yàq bàyyi lii dañoo xamul ko juum waaye ki nekk ci alxuraan di ko yàq moo gën ki si nekkut lijjantiwu ko ki nekk ci yoonu yàlla di juum ba mooy moo gën ki xam ne lijjantiwut yàlla ndax suñu borom nag daa wax ne xaq tuqaati yi wax ne masratum ittaqullah xaq tuqaati yi wax ittaqullah masratum waaye nag suñ Modou Lo dafa woote xaq tuqaati yi gi lii dal ko moo waral mbir mi siiw waaye su yemoon ci masratum gi rek lii yëpp du ko ci fekk. ana lan ngay tàggatoo ci mbir boobu la. waaw li may tàggatoo mooy li ma nit ñi di laaj ci mbirum seet wàllum seet loolu moom nañ xam ne moo gën a ndaw ci li ñuy def seet moom lu yomb la loo xam ne kuñ ci xoolal incha allahu taala nga joxe bopp ndax yomb na muy fanaanoo muy xool léegi te képp koo xam nag ñëwoo ba ne la dañ lay xoolal léegi boo ñëwaatee ñu xoolal léegi suñu mbir du tardé incha allah ci lépp lu mën a doon mbirum la saar nag ñun ñëwuñu si pour liñ see ñëw pour dimbali doomu aadama yi gis li nit ñi def vidéo di ko wax te ma xam ne dara amuñu si gis secret yi ñuy joxe ma xam ne dañ koo dagg te ko yor mën nga see gaañu gis nga tur yàlla képp koo xam ne yor nga xoto yoroo riyaada ba yoroo fatxu bi ixlaax bi maanaam ubbeekukaay ak tëjukaay bi yoroo ci dara yor yax bi rek jàppal leen yaa ngi ci musiba waaw tur yàlla baax na lool am na ci yu maye yoo xam ne dina maye xéewal am na si yoo xam ne mu ngi mel ne dinaa ko maye sax muy yaa fataahu yaa wahabu yaa rasaq 313 képp koo xam ne xëy nga suba di wuti wala nga bëgg dara del fexeel saxoo yaa fataahu yaa wahabu yaa rasaq yaa fataahu yaa wahabu yaa rasaq 313 su borom dina la ubbil may la wërsëg may la xéewal incha allah taala ñi ngi ñaan nag ngeen abonné ci Kéemaan Waalo TV Caporal Ka Info xam ne seeni chaîne la ñoo ko moom suñu yëf la ñun ñëpp te gis naa nag taxawaay bu baax a baax gis naa ñuy topp gis naa ñuy safoo ba ñaari soppeek benn soppe sax dana tax ñuy gën a góorgóorlu ci li ñuy wax ak ci li ñuy def ngir ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi xaar safaan am asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh